ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم التنزيل لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى والصلاة والسلام على القائل فاذكروا محاسن موتاكم وعلى آله وصحبه وخديمه أمته. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi wax ci téeram bi ne nekk na ci xisay gaa yu baax yi may nettali ci alxuraan bind xibra neel ñi am xel du aw waxtaan wu ñuy fent waaye noo ngi julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne moo ne dee leen tudd rafetu seen way dawlu yi julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak xeetam yëpp. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ak fu mën a nekk nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu am mbégte ñëw ak yéen ci waxtaane nit ku màgg nit ku tedd nit ku am solo te mooy Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu di doomi Cheikhul Xadim gane àddina ci weeru koor waaye génn àddina ci weeru koor di doom ci Cheikhul Xadim mi nga xam ne xanniyun ani taxrif la ak soxna Marema Jaxate waaye bokk ak Sëriñ Abdul Ahad lépp ñu bokk ndey ak baay mu gane àddina ci atum halsasin te mooy 1335 ci gàddaay gi nga xam ne juróomi fan ci weeru koor topp ci atum halsasin junni at ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom ci gàddaay gi ca la as Cheikh Suhaybu gane àddina wax naa ko sànq te at mi sax mu gane àddina ci la sëñ bi rëdd jumaay Njaaréem bi loolu moo tax julli am jeexital ci moom lool moom sëriñ Suhaybu bi mu gane àddina des ak waajuram woowu di soxna Marema Jaxate lu tollook at ak weer rek wala at ak ñaari weer rek nga xam ne jotu ko ta fer waajuram wàccu liggéey muy soxna Marema Jaxate kon ñu jox ko soxna Xari Mbar mi waajur sëñ Abdou Samad mu àggaleel ko la desoon ca mu fer nga xam ne sëñ Suhaybu bu màggee ne sëñ Abdou Samad ñeenti weer kon ci soxna Xari Mbar la àggalee loolu kon ginnaaw ko jaar na ci loxoy soxna Jang si libaas muy maamam ndax moo jur soxna Marema Jaxate moo tax soxna Xari Mbar daana wax ne sëriñ Suhaybu bu daa nuru daam ba faf jagoo na lépp ginnaaw ko jaar na ci loxoy soxna Faati Jaxate ba ci 1920 ci gàddaay gi wala ba ca atum masasin 1340 ci gàddaay gi wala bamsasin sëriñ bi dawal ko jàng moom ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Saliou ak sëriñ Abdul Samad jox leen sëriñ Amsatu wax ko ca la nga wax da ko joxuma leen ko ngir li ngay seen nijaay man doxuma ci aar yooyu waaye lu ma jur jox naa ko yoon bi waaye dafa am lu ma def ci yow te tab ji loole ma bëgg nga def ko ci ñoom sëriñ Suhaybu mokkal alxuraan ci diir bu gàtt atak lu topp sëriñ bi wool neen bis moom ak sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Saliou ñu ànd ak seen nijaay sëriñ Amsatu Jaxate loolu am na sëriñ Amsatu boole leen nag ku ñu wax Alsaan Jaxate mu di leen di jàngal alxuraan ba ni mu bokkale alxuraan ginnaaw bi sëñ bi wàcc liggéey jógee Njaaréem ñëw Tuubaa mu nekk ci loxoy Cheikh Mouhamadou Moustapha magam ju baax ja ci Ndóodi moom ak mbokkam yu baax yooyu ma tudd mu def foofu ab diir at ak juróom benn weer dellusiwaat Tuubaa
sëriñ bi digal sëriñ Moustapha digal sëriñ Mouhamadou Moustapha radiyallahu taala anhu digal sëriñ Habibu imaam mu ñëw dëkk Touba ngir di leen jàngal xam-xamu diine moom sëriñ Souhaïbou sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëriñ Mbacke Madina radiyallahu taala anhum kon sëriñ Habibu radiyallahu taala anhum moo koy jàngal xam-xam yëpp ku ñaw la woon nag moom sëriñ Souhaïbou ku amoon xel la woon am na sama nijaay ju ma nettali ne magam moom itam di doomu seen baar moo ko wax ne ko sëriñ Souhaïbou moo ko xibaar ne ko moom de laamiyatul afaal da ko mokkal ci dégg gim daan dégg sëñ Abdoul Ahad di ko jàng te la ko mokkalee xam nga loolu am xel la kon ginnaaw sëriñ bi seen mbir yëpp dañ ko jébbal ak Cheikh Mouhamadul Moustapha seen lépp ba ci sax lañ yoonaloon ci sëñ bi ci wàllu yoonal am dañ ko jox addiye Cheikh Mouhamadul Moustapha moom ak Cheikh Abdoul Ahad bind kaamil jébbal ko ak Cheikhu al Khalifa ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ci 1932 ci la sañ ci kër gi ñuy wax Daaru Rahman muy fi pencum sëñ Souhaïbou tey ñu gën ko xam ci Daaru Naar nga xam ne ci loxoy sëñ Mouhamad Lamine Gueye la nekkoon sëñ Abdoul Ahad laajoon ko fa dëkkaloon fa soxna Mariama Jaxate doomu nijaayam di doomi sëñ am tutu wala doomam ji ñuy wax as Sayyidatu Mariama Mbàkke gane àddina waaye diir bu gàtt mu faatu fa la dëkkaloon soxna Moominatu Si bintu sëñ Momar Basin Si moom sëñ Abdoul Ahad kon ci at moom la fa sëñ Souhaïbou sañ ci moom Daaru Naar 1936 la njëkk la dem fa Dimb Jóob sañc fa daara sañc na Bal ak Wala Laan ak Baytija ak Mbaab Jigaan ak Saam nekkoon na ak daar ca Daaru Salaam Burki Barka ak Muraan Jeng waaye amoon na daara ca Touba Murit ay da nga xam nekkoon nañ fa wër na ci réew mi gis lépp xam lépp jamono jooju da daan takkook taalibe yi ak ñi mu yar di nekk ak ñoom ci tool yi di gis seeni liggéey waxtu julli wu jot mu digal leen ñu noddu jiite leen julli ngoon tamit noonu fajar njël mu yee leen noonu la saxoo di tukki ci réew mi dem fële man sama waa kër waajur ñëw na fa ay yoon ngin ngi neew ndax moom Mbaam Jigaan soriwuñ ba 1945 nag ci la nag toog Touba nag sax nag ci jàngale alxuraan jàngale bu wër dematul fenn diggam ak Cheikhul Khadim nag diggante waajur la ak doom diggante sëriñ la ak taalibe diggante bu rafet la sëñ bi tarbiye na ko waaye gëstu na mbirum sëñ Tuubaa mel ne sëñ Mawlaaye bu sax bu ma saa di ñëw sëñ Souhaïbou yenn fa da koy laaj ci sëriñ bi sëriñ Xasan bu sa noonu ku mbirum sëñ bi ñor la woon ak gëstu ko ak xisse yi mu di ko leerlu di ko wérlu sëriñ bi mooy waajuram muy doomi sëriñ Tuubaa doomi sëriñ Tuubaa doy na cër ngir maqaama la ñoom dañoo boole doon awlaadu sulb ak awlaadu xalbi ku dul ñoom nag awlaadu xalbi nga sëriñ bi nee na ku leen fi gis lu ay mbiram rëy rëy benn saa laa def ci moom sama doom ju ne góor ak jigéen def naa ci moom ren ba déwén sëñ bi nee na yàlla miy dund te du dee mooy yar samay doom te yaru kuy dund tey dee bokkut ak yaru kuy dund te du dee yàlla nee na mun na alayya sëñ bi nee na mun na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaab lii mooy liggéey sëñ Tuubaa ak ay doomam xam-xam jëfe xam-xam ak texeel al isaad nee na na yàlla barkeel ci man ak lépp luy génne ci man lépp luy génne ci man
ci doom góor ak jigéen bi jaahi ahmada wa an yubarika taala fiya wa fi llati yasdaru minni saxya wa fi llati yaxruju minni walada dakaran aw unsa bi jaahi ahmada kon naga far sama réer man sëñ Tuubaa far réeru li ma jur na nga ko faree ci xam-xam ak jëf ak def effort wal tamhu jahli wa jahli man alit bil ilmi wal amali yej taxit yàlla moo leen yar ñoog sëñ Tuubaa ñoo bokk yar ñoog yonent bi ñoo bokk yar yonent bi neen addabani rabbi fa ahsana ta'dibi sëñ bi tamit nee na yàlla moo ko yar géej gi waaye Seexul Xadiim it moo yar ay yàllaa ko yar waaye sëriñ bi def ci moom li mu def ci mag ñi ba mu leen di jox sëriñ Hamtu dafa wax ne jox ma leen ko ngir li nga doon seen nijaay ngir man lu ma jur jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa xam lu ma war a def ci ñoom te tabje te loolu def naa ko ci yow ma bëgg nga def ko ci ñoom moo tax fa lañ jànge fa lañ tarbiyoo di bay ay tool yu rëy di sonn te kër sëñ Tuubaa boobu ci njaarim neex na lool dégg naa man ci sëñ Abdoulaye Jaxate mu ne maag sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sohaybu ak sëñ Saliou am na tool boo xam ne moo nekk fi université bi nekk neen tool boobu ñoom ñoo ko bay muy tool bu rëy nee loolu mooy at mi sëñ bi waxee ne lii bokkutoo nag la ma sama borom waxoon te mooy atum bëri ko benn ba loolu histoire la xëy na temps bi duñu may ñu leeral ko waaye ñu xam ne daanañ tarbiye di liggéey lii sëriñ Saali ma sama ko nettali nee na booba dañ maa yóbbu daara kër bàyyi sole xumma xam naa maa def yi fi ndongo rek daw ñëw nag di ko nettali coono yi daara ji sëñ bi ne ma sàllaaw de yéen seen daara neex na ñu ne sunu daara moom métti woon na lool daan ne kii jàngal sonal nañu lool sax de ba nee na dafa am bis sax ñu dem tool ñu lëkkaloo ne sëñ Abdou Lahad mi ci mag ne nañu wut janax ray ko bu ko defee jiitu sëñ ba ca kër ga ca buntu kër ga bu sëñ bi dellu si ci buntu kër ga ñu dekkal janax ji sëñ Abdou Lahad dekkal janax ji ngir sëñ bi xaw leen a bàyyi xel nee na ñu wut janax ray ko njëkk sëñ ba ca buntu kër ga teg janax ji bàyyi ba sëñ bi ñëw sëñ Abdou Lahad dekkal janax ji waaye nee na teewul sëñ ba keroog leen gën a sonal lii fal xaqa wal xaqa aqul sëñ Saali moo ko nekk li gémmiñam sama nopp booba damaa dawee ci daara yi bàyyi sa lay xuma ñëw di ko nettali daara ji coono baag yooyu mu ne sàllaaw yow seen daara neex na nett li lii waaye teewul lii yëpp sëriñ bi di leen woolu léegi-léegi sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdoulaye Jaxate ñooy ànd léegi-léegi sëriñ Saaliw ak sëriñ Sohaybu ñooy ànd ak sëñ Abdou Samad sëñ bi yar na ko moom sëñ Sohaybu ci xaal yar ko ci ladmiñ yar ko ci maqaal am na ci yoon wax xam da ko woolu ànd ak sëriñ Hamsatu loolu moom dégg naa ko ci ñu bari jëlee naa ko ci sëñ Abou Guèye mu jëlee ko sëñ Abdoulahi Jaxate jëlee naa ko ci sëñ Xalil mu sëñ Moussa Habsa mu ne déggee na ko ci sëñ Abdoulahi Jaxate dégg naa ko ci sëñ Maam Balla Boussa moom it déggee na ko ci sëñ Sohaybu déggee naa ko ci sëñ Abou Guèye mu déggee ko ci sëñ Sohaybu déggee naa ko ci sëñ Basiru Xalxom mu déggee ko ci sëñ Sohaybu déggee naa ko ci sëñ Abdou Samad moom itam mu déggee ko ci sëñ Sohaybu am na ay wuute waaye bëriwul waaye wax daanaka wax ji benn la te ñoom ñëpp yëgante wuñ ba ma fay dem kon sëriñ bi da ko am na bis mu ñëw ci sëñ bi tàngal ko ataay ba noppi jox ko yére yo ne ko xam nga li ma ci jublu mu ne ko damaa bëgg nga xam teraanga te nangoo jàng te fonkal ma alxuraan sëriñ Sohaybu sëñ Tuubaa moo dénk lii sëñ Sohaybu damaa bëgg nga xam teraanga te nangoo jàng te fonkal ma alxuraan ginnaaw ba mu ko tàggalee ataaya ci loxoom bu tedd ba am na ci yoon woo xam ne sëñ bi àllarba ñetti fan la booba kawar gi dafa saq kawar sëñ Sohaybu mu digal ko mu watu ji te ne ko saa yoo saqatee da nga wat te soo toogee na nga jublu penk na nga jublu xibla lii yëpp sëñ bi da koy tarbiya kon wax ju rëy la dama bëgg nga xam teraanga booba tamit sëñ Sohaybu yàgg na ca kees gi lool nee na gis nga booba tànk sëñ bi bu rafet lool waaye fel yi sam ko am lu mu ko yëkkatiloo ne ko del wax bismillah mu teg ko mu ne ko del wax bismillah ak gàll la woon sëriñ bi dox nga topp ci sëriñ bi raw ko lu xaw a bari ndax sëriñ bi dox bi daa gaawoon
ba mu agsee nag mu ne ko tegal mu mel daa fàtte bismillah mu ne ko néew ma la woon dellu wax bismillah dégg nga ko la daan wax sëñ bi dégg nga ko la daan wax li ma dégg ci sëñ Balla Bousso moom itam nee na sëñ bi daa woole bis mu ànd ak sëñ Xamsatu ba ñu ñëwee sëñ Xamsatu bàyyi ko fa mu yendu ak sëñ Tuubaa bokk na ci yam ko sant looy def na nga wax bismillah fekk na boobu aw waxane mu mu ko doon yëkkatiloo mel ne lu xaw a diis bu ne ko xanaa da ngaa waxul bismillah wax ko mu wax ko mu jël waxane wi ànd ak moom ba ñu ànd si barab mu ne ko tegal waxane wi te wax bismillah booba la ko wax looy defati na nga wax bismillah nee na mas na ko wax foo toggati na nga jublu xibla foo toggati na nga jublu penku daan na ko nettali moom sëñ sooy bo ak ne ko bul bàyyit sa bopp ba mu saaleñ mooy ba mu saq bisub àll ba doon mu digal ko bu watu nee na am na benn yoon sëñ Mawlaay nag ba mu ko nettali ne damaa xamul benn yoon wi la wala beneen yoon wi la sëñ Mawlaay bi ma koy nettali sëñ Balla Bousso sëñ Mawlaay ba ma koy nettali mi ngi xel yaar ndax benn yoon wi la wala beneen yoon la ne damaa xag si ànd ak sëñ Xamsatu mu sukk ci kanamam sëñ bi tàngal ataay ba noppi mu jox leen ko mu naan may ko yëre ya mu ne ko soxna bu xam nga ataay ji lu tax ma tàngalal la ko nee na ma dem bay bëgg a wax déet te sëriñ bi kenn du ko wax déet sëriñ Xamsatu daa di gàtt na sama baat ne ko moom de nee ne xamul lu tax nga di ko tàngalal ataay ji nee na mu ne ko xanaa bëgg nga xam teraanga te nangoo jàng alquran nee na yëre bagage yooyu kaas ya ak yëre ak ataay yi moom la ko sëñ bi jox loolu bokk na ci li ñu nettali kon sëñ bi tarbiye na ko tasfiye na ko bil xaal wal maqaal yedd gëm yeddoog sëñ bi ak digal wax bismillah looy defati ak digal ko mu saq mu karoom bañ a saqati digal ko mu wax bismillahi rahmaani rahim loolu yëpp ak nangoo jàng alxuraan moo tax sëñ Soxaybu bu dundam yëpp alxuraan la woon jëfal na ci sëñ Tuubaa alxuraan lu kenn dul fàtte jëfal sëñ Tuubaa ci xasaayid yi muy lu kenn dul fàtte dajale ay diwaan yoo xam ne ni moo ko dajale diwaan yu bari am na ci yooyu ba tey ñu ngi fi am na ci diwaan boo xam ne nii sëñ moo ko dajale mat na téeméeri xasiida ci sant yàlla ci ñaan yàlla ci jullu ci yonent bi xasiida gi ci njëkk mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te mooy lillahi rabbil fi xat jaadali bi hudaa sëñ Soxna bi nag li ko taxoon di def yëpp liggéeyal sëñ Tuubaa ak sopp sëñ Tuubaa moo tax ca maj ma boobu mu ne mustaktibu haadihi al-xuruuf wa huwa afqarul fuqaraa xoolal ni moo def see kii doon bind lu araf yii mooy ki gën a lompañ ci biir mbindéef yi wa ahqari kulli maa yuraa mooy ki gën a xeebu ci mbindéef yi Abu Madiana al-Mbakki yu ak Tuuba yu xoolal gii moo des gii wàcc sa bopp te nag ku wàcc sa bopp yàlla yëkkati la waaye miftaaxul munaa wa suul fi sanaa'i ala llaahi taala wa rasul sëñ Soxaybu moo ko dajale moo ko tartiib moo tax mu ne mustaktibaha Abi Madiana Soxaybu Mbàkke yi ak Tuuba yi am na téeméeri xasiida ak juróom-ñaar fukk ak benn yëpp nag ci bahru rajas al mastuur la lii nag lu néew la ci yu bari dañ ciy joxe exemple rek kon liggéeyal na sëñ Tuubaa ci alquran te xam ngeen ne alquran mooy toolu sëriñ Tuubaa nekkoon borom jikko ju rafet borom jikko ju taaru fonk kóllëre sàmm kóllëre mboolem tedd ngay jikko yëpp ne ci moom sëriñ Sohaybu jikko ju tedd la yoroon jikko ju màgg la yoroon nekkoon ku am yërmaane ku wegu ku dëggu ci jëflante waaye nangu kilifa waaye nekkoon ku am fulla ku maandu ku am yërmaane bari woon lool lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te lim jëf ci julli ci yonent bi bind lu mu ci indi ci xortu xay ni doy na sëkk lu mu ci indi ci naylul awtaar doy na sëkk neewoon koo xam ne nag ku ma sa wax anday saat rek sa mbir baax na bu dee garab sax garab ga dana màgg loolu
ci jikkoy sëñ Souhaïbou la bokk fonk kóllëre lool ak way faatu yi fonk kóllëre lool ak faatu léeg-léeg mu daan yebal sëriñ Balla Bousso jox ko ñaan mu dem di ko def ci xabru ñu faatu amoon na ab registre boo xam ne nii wala kaye da ci daan bind xaritam yi faatu léeg-léeg mu ubbi kaye yor kurus kenn ku ne mu defal la dog boo xam ne spécial la yow la sëñ Souhaïbou yàlla ñu ko yàlla fayal ku organisé la woon ku am kóllëre la woon ku am xel la woon ku tab la woon te daan def ngir yàlla bu daan joxe day bàyyi ba guddi kenn du ko yëg bëggaloon ñëpp aw yiw bëggaloon ñëpp jullit ñëpp la amuloon aw yiw daan leen laabire di laabire nit ñi kii mooy sëñ Souhaïbou yàlla nañu ko yàlla fayal mboolem tedd ngay jikko daal yëpp mi ngi woon ci moom amul relation bu rafet bu neex diggam ak ñin seqal Cheikhul Khadim ñoom ñëpp moo tax marché bi ko sëñ Mouhamadou Mamoun Niang defal gis nañ ci bu naan fa hal min xusuufin aw xusuufin li samsina wa am sulsilat ardun bi daari wa maa xawli fa ahin ala bahril hulumi bi asriha Souhaïbou ibni qutbil xawsi ahmadina al fahli di jooy sëñ Souhaïbou ne mooy géejug xam-xam di jooy ci nga xam ne moo daan xaar sariya di doomi sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy xettali mu ne fi fa ahin ala haami sharihati sayxina Souhaïbou ibni xawsil xalqi dil majdi wa fadli di jooy sëñ Souhaïbou bi daan dundal xaqiqa ak njub fa ahin ala muhyi lxaqiqati wal huda Souhaïbou ibni muhyi diini wal xaqi wal adli di jooy nag sëñ Souhaïbou bi daan mi nekkoon sayqu tariqati sayxina kooku mooy Souhaïbou jaarillaahi sil xawli wa tawli daan nag nekkoon na sëriñ bu daan jàngale di borom xam-xam di yare di tarqiya nekkoon ku nooy koo xam ne difficile nekkoon bañum rus yërëmoon mbindeef yëpp nag mag ak gone ñeewantal di dellu ci yàlla di tuub ci yàlla di laabire mbindeef yëpp taxawal daare alquran ngir jàngal lépp nee na laabir ne ñooñ jamono ñëpp taalifal leen ay téere ci fiq ak ci xaqal ak naqla nasihun li ahlil asri turan muallifun lahum kutuban fil fiqhi bil xaqli wa naqli moo tax naylul awtaar doxalitul murid ak yéen yu bëri bëri mu taalif ko nga xam ne ku màgg la woon ku wega woon jaamukatub yàlla la woon buy dox ndànk lay dox day noppi di xalaat waaye foo ko fekk ma ngay tari alquran ma ngay tudd yàlla allahu akbar nii la sëñ Mouhamadou Mamoun Niang wax moo tax jaam bu xeebu bii di Basiru Touré defal ko ay way ci bahar rajas lillahi min abdin taqiyin naasihin xat xaasa faxran bal sarafan wa suxdan yéem naa yàlla ci jaam bu ragal yàlla bi bu ma ne laabiri bi kii nga xam ne làq na tedd nga ak puukare ak càng dund na ci àdduna di jàngale alquran di ko set di ab sëriñ bu yare di xaayaan di tata di wéeruwaay maa ngi ci jublu ahani Souhaïbou ibn Xadimul Murtada maa ngi ci jublu nag ma wax nii muy Souhaïbou doomi Xadimul Murtada mi nga xam ne mooy borom xam-xam ba mooy sang ba mooy ko tedd ga nekkoon na ku nooy nekkoon ab sang ku ñëpp xam akram bihi min ibn xutbin mufradin nekkoon na sëriñ boo xam ne ko xam yàlla la ko am xel géeju tab nekkoon ku daan gindee ci ñun wasal bihi Touba wasal xan xaalihi fal xaalu xaalul mari xëyru saajin laajal Touba laajal waa Touba ay mbiram te xaalu nit ki nag mooy gën gi seere kon boo laaji Touba nag ci ragal yàlla ak njub rek la ñuy seereel xaalam jihaad na ci lislaam ci xolam ak ci jëmam xat jaahada fil islaam bil xalbil jasad moo dundal xaqiqa ak njub lu wér moom de ku am wegu la gaynde noonu yi la waaye ku dund àdduna la nii la way wa lañ toppee way wa muy wayu gudd woo xam ne nii li ma béy ak yëpp indi naa ko ca xasiida ga kon kii mooy Sëriñ Souhaïbou maa ngi naan inna al xasidata haadihi min hibbihi basiru sibtul jaamihi al abdil ahad xasida gii mu ngi jógee ci ki sopp Sëriñ Souhaïbou di Basiru Touré di sëtub al jaamih muy abdul ahad abyaatuha jaat yabun bahru rajas
baytam yi moom xasida gi mën na fukki bayit ak ñaar ci Bahru Rajaf la yaa saa'ili an bahriha wil adat tudd naa ci ñeent fukki jikko ak juróom yoo xam ne ci jikko yi sëriñ Souhaïbou la ci xasida googu yàlla nañu yàlla fayal sëriñ Souhaïbou kon daal xam naa ne sëriñ Souhaïbou moom naan la guy dolli ak mar géej la goo xam ne amul tafes buñ doon wax ay ati at du tax ñu jeexal jikkoom ya waaye daal fi may tënkee mooy sëriñ Souhaïbou nitug judd la judd bu rafet la am ci ndey ak ci baay waaye nitug xam-xam la lépp la doomu soxna war a xam-xam na ko waaye nitug jëf la lépp lu ñu war a jëf ci lislaam jëf na ko jàngale na digle na joxe ay orientation bind ay téere ci arab bind ay téere ci olof kon la ko waroon ci wàll woowu def na ko waaye nitug jikko la ndax mboolem tedd ngay jikko yëpp ñu ngi ci sëñ Souhaïbou waaye nag mu am jagleeg boppam nag boo xam ne kenn fekku ca mooy gane àddina ci weeru koor génn àddina ci weeru koor loolu moom jagleel la yàlla ñu ko yàlla fayal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان